maintenant lu tax Chine ak Russie seetaan Donald Trump mu def lii xëy na problème d'incapacité mu ngi ci incapacité de projection parce que tey la Russie luñ mën a wax am nañu doole ci benn côté mais amuñu benn puissance de projection militaire bu mel ni bi américains yi am surtout ci li gën a jege Amérique. Russie créé nañ leen problème ci Ukraine bu leen doy sëkk maanaam ils se sont embrouillés là-bas ils se débrouillent tant bien que mal depuis 3 ans da ngay bale sa kër balaa ngay dem di baleel keneen kër. ñaareel bi Chine moom lu mu mën a am actuellement ñàkk guerre moo ko gënal maanaam bu mënee gagner bras de fer bi sans pour autant faire la guerre daf koy def bëggul conflit arrangé wu ko. Maintenant il va laisser Trump dafa am lu ñu tuddee la ligne médiane chinoise. Ils vont te laisser gagner à court terme. Tu gagnes le premier coup, moi une victoire tactique, mais ñoom ils visent la victoire stratégique. Donc, en d'autres termes, ils te laissent gagner la bataille, ñoom ils visent à gagner la guerre. Et quand tu gagnes la bataille et tu perds la guerre, sa victoire bale amatul njëriñ finalement. Tu vois un peu lan mooy li nekk Venezuela lu war a tax ñu convoité ko mooy pétrole ak ay terres rares ak ay minerais. D'accord, c'est bien pour moyen terme. Mais est-ce que li nekk Chine, Taïwan ak li nekk ci Asie bi gënul nu mu tuddati gënul prometteur ci siècle bi ñu jëm que li nekk Venezuela mu gën a prometteur. Donc dama lay bàyyee Venezuela nga def fa lu la neex àdduna bi jéppi la nga wane fa sa bassesse wane fa sa bopp mais man en d'autres termes je me prépare pour un coup beaucoup plus grand boo xamante ne boobaa yow dootoo amati loo wax. tey jii Donald Trump am na nu mu doon doxalee dana am Venezuela dana gagner seen sympathie dana am Amérique du Sud bi dana gagner seen sympathie sans pour autant mu braquer yenn population contre moom wala mu am ay population yoo xam ne ils lui seront hostiles. Donc man je pense que duwul complot bu am diggante Russie ak Chine ak Donald Trump mais peut-être jeu la boo xamante ne nii ku nekk day kii dafay wane la force brute ak violence kii nag ñii nag dañuy jouer intelligence ak nu mu tudd tactique voilà. D'autant plus que nag bon pour conclure man d'accord ma ci posture Chine ak Russie ci Venezuela jàpp naa ne waroon nañu am posture bu gën a dëgër que bi ñu am nii parce que wax naa ko fii bi affaire bi amee ñu ngi seetaan seen alliés yi benn par benn ñuy daanu muy Venezuela avant Venezuela Syrie actuellement ñu ngi nekk di agresser Iran ñu ngi toog di seetaan si ça continue comme ça benn par benn danañ daaneel seen alliés yëpp et benn allié dootu leen deseti bu leen di servir de pare-feu boo xamante ne dina leen mën a protéger contre l'Occident et loolu je pense que c'est une mauvaise stratégie donc d'accord ma ci seen posture bi ñu am ci Venezuela wax dëgg. maaleykum Cheikh Baye maa lay ziar sama sëriñ. Jibril mi ngi lay delloo ziar na nga def. ziar bu baax ndaka it sant bu baax alhamdulilah gën nañ déggante kay. maa lay ziar bu baax di rafetlu kàddu yi bu baax. ah Cheikh dawal ci kër gu mag yow soxla nañ say analyse ci ak sa expérience ci li xew ci àdduna bi jamono ji de. non yow moom bu ma la dee déglu rek damay gis ni lépp leer na parce que yow li lëndëm ci ñu bari yow da nga koy leeral ci discours bu simple discours bu encadré wu mais discours bu vraiment explication yu rafet ci wàll yëpp nag wàllu diine ji ak wàllu enjeu yi surtout sax parce que diine ji tamit moom ay enjeu la àndal te yow loolu mooy si li nga xam ni moom vraiment ñun man boog particulièrement man moom damay sawar di la déglu moo tax duñu doyal nii sax boo ko ne woon fii la ñuy nekk di la déglu ba koroog ngay doyal rek yow mais dangaa wax lu am solo parce que dama jàpp ni certes ñun xëy na loolu mooy ñun Afrique bokk na ci li ñu gën a sonal bokk na ci ni ñun duñu jël réel politique en considération te da lay wax en géopolitique da lay wax la réelle politique commande la politique ñun boo xoolee Sénégal ñu ngi ci ay coow la ay boo Diomaye Sonko Diomaye ak yoo xam ni bon c'est au niveau local amul benn enjeu bu weesoo même ci société bi sax amu ci enjeu léegi nag alors que àdduna bi mu ngi dem ci rythme boo xam ni rythme bi gaaw na gaaw boo xam ni yow boo deful ndànk ak internet nii dafa gën a accéléré wu parce que exemple bi ma ciy jël mooy
bi ne Elon Musk déployé na Starlink Iran automatiquement ñu ñëwaat jox information ni Iran brouillé na internet ba maanaam satellitaire par voie satellitaire la déployé internet am moom kon Iran ndekke am na technologie boo xam ni wane na ne Elon Musk li mu yoroon kon dépassé nañ ko foofu la enjeu yi toll ndax chinois yee ko jàppale ndax russe yee ko jàppale loolu c'est autre chose man li may retenir mooy en tout cas iranien yi moom wane nañ ni li Elon Musk doon réussir ko Ukraine parce que Starlink nekkoon na Ukraine te dégguñu ñu fenn ñu ni Russie broyé na piste yi bon kon man dama jàpp ni méritu iranien la parce que tamit des fois bëgg a néewal réew mu mel ni Iran booy xeex ba ay méritam doo ko nangu loolu tamit man pour man du loo xam ni bon bokk na ci géopolitique en tout cas ñoom ñoo wane ni ñoom Starlink maîtriser nañ ko par brouillard radar affecté nañ ko ba diffusion internet 80% Iran bloqué na ko fa kon loolu c'est le mérite revient aux Iraniens man loolu laa ci njëkk a jàngat deuxième bi mooy doole ji information ak àdduna bi di dem ak guerre ni mu nekkee li nga xam ni nekkatul une guerre lourde Blitzkrieg bi Hitler doon théoriser léegi la Blitzkrieg am solo parce que guerre électronique bi am ni dafa modifier en fait guerre yi wara nag ñun jàppale suñu réew yi parce que suñu réew yi soxlaatuñ arsenal nucléaire yu bari yi am ay Russie ay 6000 têtes nucléaires ogive Amérique ay 5000 te fi mu ne nii xamoo foo koy def pour conserver ko di ko surveiller problème la donc Afrique am na potentiel am na chance saisir opportunité bi nga xam ni technologie yu bees yi daf ko wane comme ni ko Iran defee pour maanaam positionner boppam mais non ñun ñu ngi ci ay li nga xam ni pyramide de Maslow lu ñuy wax pyramide de Maslow ñun ay besoins quotidiens lañ am ay feebar fajoog ay ooma njëgu ordonnance moo lay wan ni ñun suñu réew yi am na lu ci tàbbi loo xam ni pour man il faut ñu liggéey mais liggéeyuñu wax dëgg yàlla du critique nag bu may def suñu réew yi mais man loolu laa gis ndax lu tax ma wax loolu mooy Iran programme nucléaire bi muy développé loolu ba àddunay tukki bu fi régime bi nekkee du ko mus a bàyyi occidentaux yi ñoo la gën a xam ni Iran du bàyyi programme am boobu parce que Iran développé wul ay programme nucléaire pour développer ay ogive nucléaire pour am ay arme bombe atomique déedéet bombe atomique romb nañ ko Corée du Nord bombe hydrogène la defar moo gën a garaaw foofu ay bombe atomique xam nga des fois adduna bi dafa nekk ci rythme boo xam ñun fi ñuy xalaate sax dafa xaw a dafa pauvre booy xool kon ce qui veut dire Iran moom programme nucléaire am bii mu yor mais moom mooy énergie Iran ku ko xam ne 60% de l'énergie iranienne c'est tiré de son programme bu ko bàyyee mooy réewum sukk réew bu amul énergie day taxaw iranien yi moo tax loolu duñ ko mus a bàyyi muy benn facteur beneen bi mooy Iran dafa comprendre ci guerre am 80 yaa ngi koy wax sëñ bi léegi 80 ba 88 Iran mu ngi xeex ak Irak daj lu ne am ay millions de morts Iran jóge fa daal di xam ni moo mënatul a sukkandiku ci kenn ku dul boppam moom loolu la jànge ci guerre am boobu parce que guerre aussi boo ci génnee dafa am lu mu lay jariñ ñun dong ñooy am xëy na peut-être gaalu joolaa daanu 2000 morts ñu jóge fa jànguñu ci dara loolu moom c'est africain ñun duñ jàng ci suñuy erreur mais iranien ñoom biñ génnee ci seen guerre boobu nga xam moo gën a yàgg deuxième guerre mondiale moo gën a yàgg première guerre mondiale ñoom lenn lañ ci jàng mooy dootuñu bàyyeeti seen bopp ba maanaam noon di jóge ca àll ba di dal seen kaw te duñu fayu ñu commencé di développer seen programme nucléaire seen balistique yi du programme bu bees boo gisee lu tax Iran ak Corée du Nord partager secret bi ñoom ñoo dàq defar balistique ci àdduna bi parce que ñoom ñaar ñoo njëkk am secret bi Iran bi mu xamee ne duñ ko bàyyi mu développer ay bombe atomique dafa développer son programme balistique ba fi mu ne nii daanaka àdduna bi à part Corée du Nord mi ko joxoon technologie bi Iran moo mën ci balistique ci àdduna bi mu am nag benn avantage moom Iran
mooy Iran dafa ne une géographie boo xam ne boo ko xamul occidentaux yi di wax xamuñu Iran. Man am naa chance def naa ay modules sur l'Iran, man jàng naa ko en allemand. J'ai étudié son histoire, j'ai écrit sur l'Iran, man validé naa ci ay modules. ñu bari di wax ci télé bi nii li ma xam ci Iran xamuñu ko ci. Et yàlla def na Allemagne dafa bari ay Iraniens. J'ai des amis iraniens qui m'ont expliqué aussi des problèmes internes yoo xam ne xawma ko moom la Cheikh Baye doon wax. Dafa am yoo xam ne boo ko xamul. Iran moo ëpp ay làkk Sénégal par exemple. Moo ëpp ay xeet Sénégal. Iran moo ëpp ay croyance Sénégal. Croyance bu ñuy wax Zoroastre ba tey mu nga fa dañ ko nangu. Iran li mu rawee africain yi mooy Iran bi mu ñëwee bi nga xamee ni moom aussi à un moment donné occidentaux yi occupé nañ ko. Iran détruirul civilisation boo fa demee tey ay Persépolis da nga fay fekk ay civilisation ay ruines civilisationnelles yoo xam ne ëpp nañ daanaka 3 junni at. kon réew moomu préparé na boppam ci lépp préparé xeetam. Bin jógee ci seen guerre boobu lan lañ njëkk a def ñoom iranien leen lañ njëkk a jàng tàggat seen askan ba gan du jóge ci àll ba ñëw di leen féewale. Xam nga ñun ay gan ñoo ñu féewale ba tubaab yi étudier suñu société yi ba daaneel Sénégal parce que ci gan yi lañ jaar ñu ñuy théoriser wolof baaxul séeréer baa ko gën joolaa baaxul ba jaxase ñu ba ràbb réew mi tas réew mi. Iran nag moom dafa gëm ni moom noon du jóge ca àll ba di ko firil maanaam ay géntam moo travailler sa population que ni malgré lu ñuy am ay jafe-jafe bis bu gan teewee rek suñu biir rek nañu booloo ñun ba gan ga dem. loolu moo tax manifestation yi échoué. loolu moo tax biñ ko dee song boobu ba tey 88 ba tey heure bu ñu songee Iran mu échoué parce que iranien c'est pas forcé que ñoom bëgg nañ Mollah. Iranien yu bari bëgguñu Mollah. Bon man faraluma Mollah man góoma leen mais li tax Mollah yi instant yi nii arrangé iranien yi mooy parce que Mollah yi ñooy seen dëgërwaay. looloo tax iranien yi ñoom tant que ñu ngi gis menace extérieure buy ñëw ci ñoom dañuy def division dañuy def bloc à l'intérieur pour mën a supporter seen réew. parce que dañoo jàng ci seen histoire Cheikh Baye mu ngi koy wax sànq en 88 li leen daloon. nit ñi ngembe woon Saddam Hussein te boo xoolee Irak booy xool plus de 70% des Irakiens ay chiites lañ. kon ce qui veut dire normalement warul am problème mais li tax mu am problème mooy parce que instrumentaliser nañ benn courant régime bi fa newoon régime politique bi fa newoon dal dóor ko ci kaw Iran ba pare jàppale Iran kon jàng na lool. Iran beneen bi muy jàngaat mooy nan laay utiliser sama géographie ba mu doon au lieu muy doon handicap day doon maanaam avantage. Iran c'est 1,6 million km². du moroomu Amérique c'est 9 millions. Iran c'est 1 million. Iran c'est Cheikh Baye mu ngi koy wax sànq c'est plus de 90 millions de population. Yàlla def mu am population bu jeune man iranien yu bari maa ngi ñoom a maase en 79 bi may juddu la révolution bi di am. Iranien yi kon ñi ëpp ci iranien yi ay jeunes lañ sama moroom lañ. Iran daan ni kon sama géographie nan laa koy defee ba mu jariñ ma. Iran moo ëpp ay villes souterraines ci àdduna bi. Moi j'ai visité des villes souterraines waxuma ay kàmb yu ñu gas dugguñ ca de ay dëkk souterraines dem naa Turquie gis ko nga xam ni da ngay jóge Dakar ba Thiès ci ay souterrain ngay jaar. Iran daf ci am loo xam ni tey jii loolu nekku fa di ko fàtt wala mu koy ñàkkal pexe da ko réformer ba mu rafet bul xam lu nekk ca biir boo demee sax def nañ sa ay palais def nañ fa lu ne lu la koy wan mooy programme balistique yu bari ci biir suuf si la ne. donc déjà moom préparé na boppam ci côté boobu te bul xam ba xam ville yi relié wul dem ba ay Pakistan ak romb fu ne kon loolu àdduna bi occidentaux yi mënuñu ko xam. Iran def loolu. beneen bi mooy si géographie Iran dégg ngeen ñuy wax détroit d'Osmose lu ndaw la loo xam ni daanaka 20% pétrole mondial bi fa lay transiter daanaka Iran lañ ko dénk moo yor sécurité bi. tey jii am na nu mu doon demee bu fa guerre tàkkoon bala ngay anéantir Iran moom déjà nërmel na économie mondiale bi ba pare toog parce que il suffit ma dóor fa ay missile commerce ba yàqu bato du fa jaarati
muy beneen boobu boo xam ne Iran xam na ko la mer Caspienne parce que ndox mooy enjeu mondial man pour man li ma gëm mooy ndox mooy li nga xam ne mooy nekk ji problème bi gën a rëy fi mu ne nii ci àdduna bi fu ñu jëm parce que source ndox bi bareetul te ndox mooy lépp ndox fu mu amul dara du fa dox même industrie bi ñuy wax industrialisation boo amul ndox yuy refroidir machine yi industrie bi dara doxul computer yi ñuy defare yi yépp ndox il faut mu am ci lépp te Iran moom gis nga ko temps yeleen nawet bekkooroo ñàkk ndox bi mu amoon mu fexe ba man la mer Caspienne am ci contrôle bu rëy maanaam moom sécuriser na moom ay ravitaillement d'eau beneen bi mooy Iran même ci lu ñu gëm ñum gëm mooy diine ji ñoom dañoo mel ni comme ay Sénégal Iran dañoo gëm ay sëriñ maanaam waxuma nag ay sëriñ tariyaax yii de déedéet sëriñ ay wàlliw yuy ñaan di ñaan ci ñoom yàlla jin gëm ndax ñoom ay aji gëm la ñoom triché wuñ am na nag seen façon boo xam noonu la ñuy gisee l'islam ak nuñ koy pratiquer damay dégg sunnit yu bari yu xamul dara ci science mais ñoo gën a rëy làmmiñ di critiquer Iran xëy na foofu Cheikh Baye moo ma koy gën a maîtriser la philosophie la doctrine bi nga xam ne mooy le soubassement même de la croyance iranienne te ñu nekk nag ñu jàng parce que foofu pour nga doon ay imam ak yooyu da ngay jàng bokkul ak suñu dëkk yi nii les Iraniens c'est un peuple éduqué dafa am benn français bu ñuy woowee Emmanuel Todd c'est un historien c'est l'un de mes penseurs man pour man le meilleur actuellement dafa benn livre mu tuddee ko la chute de l'Occident livre bi man je vous conseille ku bëgg a xam géopolitique ak fi tubaab bi fu ñu toll nii jënd ko parce que boo analyser ab société doo ko teg ci ay rapport économique ku ne xam ne ni économie ku xool deuxième guerre mondiale Allemagne daanu woon jékki-jékki Allemagne mooy troisième puissance xaw ma quatrième nga xam ne l'économie elle est flottante l'économie du ay lii ñu ko teg mais dafa am ay paramètres yu ñuy mesurer ab civilisation wala ab empire bokk na ci paramètres dimension éducationnelle démographique anthropologique historique maîtrise de l'histoire le temps long yooyu mooy paramètres yi ñuy mesurer aw askan ñun boo gisee suñu réew yi tamit ay Sénégal mënul dem parce que paramètres yooyu ñun maîtriser wuñ ko nekkul en jeu Iran bu mu xamee loolu mu ni éducation volet bu am solo la ci civilisation à part la Russie Iran mooy deuxième nation bi former le plus d'ingénieurs au monde plus de 200 000 ingénieurs par an lay former Amérique sax Iran ko ëppale ay ingénieurs kon nga jël paramètre boobu indi mooy dimension éducation paramètre ay affaire droit ak ay liberté yi jigéenu iranienne droit yi ko Iran jox constitution iranienne occidentaux yeeg sénégalais sax amuñu ko am na suñu benn xarit boo xam ni Cheikh Baye mii xam na ko moom Iran la doon jànge nettali nañ ci benn débat mu ni Iran loi la booy dox ci yoonu tali maanaam bi ngay dox ci benn allée góor jigéen di dox ngeen war a daje yow góor gi loi bi daf la obligé nga changer trottoir dem ca beneen ba moom xawoon nañ ko jàpp ci loolu moom sénégalais xamu ko woon parce que loolu amul Sénégal man gisuma ko Europe mais occidentaux yi ñoo lay gëmloo waaw Iran seen muuru wala Iran dañu am ay kii déedéet jigéenu iranien man ñi ma ci xam des fois damay tiit si sax seen liberté de ton ak seen façon moo tax pour ñu nekk ak ñu leen xamul dafa metti dañoo metti ndax ñoom li ñu tàmm ak li leen tàmmal amba boole ci nag léegi nag nga ñëw ci li nga xam ne nag man pour man mooy enjeu bi nga xam ne Iran aussi bàyyiwu ci boppam mooy Iran moom xam na ni actuellement ni occidentaux yi li ñu bëgg mooy contrôler ses richesses Iran ñi doful Iran 20% du pétrole mondial moo koy fournir Iran à part la Russie Iran mooy deuxième puissance en gaz moo ëpp ay gaz ci àdduna bi boole ci Iran lithium bi fa feeñ lithium boobu daf ko def maanaam réserve parmi les plus grandes réserves mondiales nga nekk un peuple jeune un peuple intelligent un peuple résilient un peuple résistant une grande histoire une nation civilisatrice plus de 3000 ans d'histoire Iran ba muy civilisé occidentaux yi civilisé wu bañ na ko ba Hitler sax pour mu wut ay maam pour mu
imagine ay maam dañuy race aryenne mooy les Aryens mooy les Iraniens bañ na ko boo ko jëlee ci dimension muus man dama am ñaari muus sama kër même muus sax sangi muus yi sax muus bi jógee Iran moom la ñuy wax ma le chat persan mooy sangi muus yi mooy seenub sang xam nga gastronomie boo demee la cuisine iranienne elle est primée c'est-à-dire dafa nekk civilisation boo xam ne les occidentaux yi par rapport man ni ma ko jàngatee jalousie moo leen jàpp parce que ñoom inventé nañ ni iranien yi ñoo seen maam loolu jàllul allemand yi inventé nañ ni parce que Leibniz loolu la wax parce que làkk comme ñun ni ñuy waxee naan ay wolof mu ngi jugee maanaam Misra Égypte Leibniz biñ ko laajee làkk allemand fu mu jugee dañu indo-persan la jugee vieux persan la soo ñëwee même ci diine l'islam nii li may wax ni Cheikh Baye moo ma ko gën a xam je parle sous son contrôle Seydina Omar mi nga xam ne mooy deuxième xalif de l'islam mais en 633 il était obligé de faire des concessions iraniens yi kenn soumettre leen l'islam ba mu fa demee dañu négocier ñoom ci négociation lañ duggee ci diine moo tax ñu am ci diine loo xam ne kenn amu ko ci Sénégal da ko cee am Maroc da ko cee am benn réew moo fi taxaw défier l'Arabie saoudite créer maanaam sa voix dans l'islam amul beneen réew bu ko fi def parce que ñoom loolu lañ xam Alexandre le Grand mi nga xam ne moom la ñuy citer comme le plus grand général les occidentaux le disent mais Alexandre bi mu demee pour soumettre iranien yi dafa mujj obligé moom takk ndaw su naan Roxane benn princesse persane pour maanaam neexal iranien Iran mook Éthiopie la ñuy wax ni mooy peuple yu ñu mus a soumettre ci àdduna bi Iran occupé nañ ko mais kenn musu ko soumettre loolu la bërki démb le président bi wax maanaam Donald Trump xamoo kooku séqal li lay wan ni iranien du bàyyi Salman Rushdie bi muy bind les versets sataniques anglais yi di ko garder ñun ñi nga xam mujjee judd ñun ñëpp dégg nañ turam mais Salman Rushdie bërki démb la États-Unis yàggul dara daaw jéej la benn iranien boo xam ne xëy na ba Salman Rushdie di bind livre moom juddoogul sax mais judd na fi cooli dab ko ba moo fuq bët ba fi mu ne waa ji dafa gumba benn bët lay xoole pour walla en fait dimension yooyu day nuru lu hasard nuru loo xam ne on a l'impression que ça ne veut rien dire mais en fait c'est profond te léegi nag Chine foofu laay daane la jox Cheikh Baye Chine bërki dem pour wane ni tontu bi Cheikh Baye tontu ci Venezuela ni ma ci kontaane parce que àdduna bi fi mu toll ni il faut ñun africains yi ñu jàng maanaam une maîtrise de l'histoire le temps long te bàyyi suñu émotion yu bari yi wala ay analyse de comptoir yi nga xam ne yem parce que àdduna bi dara nekku ci loo xam ne da nga koy gis nii mu nekk hasard Venezuela pétrole bi mu yor c'est du pétrole lourd maanaam pétrole boobu à part Chine ñu ko mën a raffiner ci àdduna bi bariwul tey jii boo ko indi woon Sénégal bu ko raffiner SAR du ko raffiner parce que xëy na SAR moom ndagam lu yàgg la xëy na moom mu yor sax installation yooyu mais pétrole bu bees bii ñuy exploiter Sénégal bokkul ak bu Venezuela bu Arabie Saoudite moo gën a léger donc àdduna bi ñoom installation yeneen lañ yor te loolu aussi technologie la parce que booy dem di installer ay machine da ngay installer en fonction maanaam produit bi sinon amul sens donc handicap la Donald Trump moom def na loo xam finalement benn genre colis bu koy sonal la léegi chinois yi nañ leen def guerre stratégie économique 80% pétrole Venezuela Chine moo yoroon contrat yi mais Chine li ñu def dañu jël mesure bu direct daal di annuler contrat yooyu xaalis boobu ñu redéployer ko ci maanaam Iran signé ak moom contrat plus de 3 milliards livraison Iran nan lay def Iran contrebande lay def Iran day jël ay pétrole am sol ko ci ay mbandi diwil yi comme Sénégal ay bërigoom ba mu fees dell maanaam xuus jaar Pakistan bënn dem livrer ji ko ak Chine Amérique contrôlé wul foofu dara cette région là Amérique xëy na ay Afrique lay contrôlé ak yooyu noonu mais ñoom les Iraniens ak cette région Pakistan ñoom dañoo muus parce que il faut ñu survivre Iran 79 ba tey ñu ngi ko teg ay sanctions mais il faut nga survivre
et ils ont su développer des canons yi tax ñuy survivre muy benn donc contourner nañ ko beneen facteur bi nga xam ne moo ci gën a pour man moo gën a présent te duñ koy tudd mooy bu fekkee da ngaa signé ak Iran ay accord maanaam di jënd lu mu produire ci pétrole nga jënd ko te Iran di raffiner 1 million de barils par jour xaw ma 3 millions si je me trompe pas sur le chiffre Chine di ko jënd mais Chine bu ko jëndee da ngaa defal ne day Iran danaan ko fay ma ci dollar déedéet Iran soxlawul dollaru Amérique non Chine aussi moom li ko gënal mooy fay ci one monnaie donc on assiste à quoi on assiste de plus en plus à l'effondrement du dollar. L'effondrement du dollar, c'est la plus grande crainte des États-Unis. Finalement, beau lire Emmanuel Todd, avec la lecture bi ma ci am ci livre bi, après la comprendre bu ne la chute de l'Occident, étape par étape, l'Occident est en train de s'effondrer. Problème bi nag les empires comme l'empire romain, comme l'empire nga dem l'empire pharaonique d'Égypte, la Nubie, comme nga ñëw ba ci Ghana kon nga ñëw ba ci Mali Sonrail avant facteur extérieur yi di taxaw dafa am lu ñuy woowee division interne ak lu koy mokkal à l'interne ba mu mokk léegi facteur externe yi bu ñëwee da koy bëmax rek mu daanu mais si je regarde l'Amérique li mu bëggoon a produire Iran moom booy xool moom effet contraire bu mooy am dëkkam Amérique moo nekk ci effondrement fi mu ne ni léegi nag malchance bi Amérique am pour man mooy lan mooy Donald Trump moom il risque d'accélérer le processus parce que am na loolu ci histoire am na maanaam li ñuy wooye ci histoire un processus suicidaire am na peuple yu xaru am na peuple yu bari ci àdduna bi ñu xaru loolu day am man dama jàpp ni actuellement ak li am Minneapolis nga xam ni ndaw soosu ñu rey ak Donald Trump lu mu ci wax ak Amérique ñoom ni ñu gisee der bu weex ak nuñ ko jëlee teg ko ci lépp nga dem ba banaliser rayu jigéen sànni ko ci àll ba moo lay wan ni fii am na loo xam ni daf fi am problème taux de vieillissement bi nekk Amérique la démographie l'éducation Amérique système sanitaire bu baax amu ko problématique yi nekk Amérique daanaka ñun Sénégal géeñu ne sax gisuñu ko fa ay problème kese fa nekk président boo xam c'est un mythomane lu mu la wax ay fen la guddeeg bëccëg day fen Exxon bërki démb la ko directeur bi ni président Exxon ni ko suñu dërëm du dem Venezuela parce que investir nañ fa investiraat fa réew moomu stableul mënuñu fa dem di fa defaat ay milliards te foofu Venezuela installation yi elles sont vétustes ay milliards nga ciy defaat pour mën a espérer exploiter le pétrole donc mu nekk des problèmes yoo xam ne xëy na moom le président Trump avec son staff moom analyser wu lool beneen bi mooy Venezuela booy xool daf la piéger jox na la Maduro ak jabaram ko li piéger la loo ci def da nga leen di rey da nga leen di tëj kaso sa responsabilité la yaa leen jël ñoom le pays continue de fonctionner la population entre-temps développé na loo xam ne tey jii boo ñëwoon Sénégal ñun Amérique bu ñëwoon ni day jël Sénégal mais ñun ñëppay solu soldat taxaw daf ñuy rey ba ñu jeex la Cheikh Ibra Fall doon wax bu doon badar dañuy jeex ba góor dootu fi des mais day nekk sunu badar Venezuela aussi bi ma xamee ni jël nañ président mais day développer un sentiment nationaliste boo xam vénézuélien yi bu ñu gisee américains yi dañ koy tër comme ni somaliens yi doon def donc pour man y a tous ces paramètres là mu ubbi ay fenêtres yu extraordinaire pour ñu gën a xam lan mooy géopolitique te bàyyi suñu këréel yi nga xam ni c'est sénégalais c'est africain xam ni li Cheikh Anta doon wax sécurité moo gën a am solo lekk. Le premier défi de l'Afrique c'est un défi sécuritaire ci loolu lañ war a liggéey te àdduna bi fi mu ne c'est tellement à notre portée ba nga xam ni soxlaatul ay jàng bu exceptionnel bés bu ne ñu gis ko gars yi dàq réparer ay téléphone Sénégal duñu ay ingénieur jànguñu sax école man j'ai mon neveu boo xam ni C2 la bàyyee actuellement ñi yor réseau informatique gu Sonatel bu Thiès ci la bokk
donc foofu la àdduna toll ñun foofu lañ war a xiir suñu xale yi suñu doom yi affaire yooyu noonu jéem a xool ni ñuy combiner suñu intelligence pour mën a créer ay défi pour relever le défi sécuritaire mais pas ay défi boo xam Sénégal day xalaat ay concept am di méfier wu ci Guinée Mali ni ko noono bàyyi Mali muy souffrir loolu daf ñuy indi li problème on peut bâtir des alliances on peut monter des projets communs de sécurité pour s'autogérer mais aussi gën a yee population bi ci benn mbir boo xam ni dañu war a am réflexe yoo xam ni suñuy problème mën nañ koy régler suñu biir quelles que soient nos divisions tey jii président de la république le premier ministre ñoom war nañu xam ni bu ñu séparé woo réew mi fii ak 10 ans ci suuf la jëm ñu xam ni malgré nos égos dañu war a continuer waa Pastef xam loolu boo bañee président bi sax dañ ci war a jàpp mu réussir sa mission waa APR xam loolu waa PDS xam loolu ñeneen xam loolu mais tant que ñu ngi ci lii parce que loolu mooy problème défi bi ma gis ni Sénégal foofu lay pene même tarixa yi dem nañ ba régler ko tarixa yi léegi ñu ngi comprendre ni enjeu yi parce que début bi demewul woon noonu tarixa yi man lool lu bari fekk na ma ci murid yeeg tijaan yeeg xaadir yi jubawuñ woon wax ja bari rek mais jubawuñ mais bi ñu demee ba nga xam ni wahabi yee taxaw na doon menace ñu ngi juboo léegi wahabi yi tamit xam ni ñoom budul dara bala ngay doon ay wahabi ak di ànd ak Abdul Wahab sénégalais ga ba pare parce que moom ab saoudien la woon wala Arabie Saoudite boog la juddoo boobu sax Arabie Saoudite amul woon mais nga xam réflexe boobu dañu war a am réflexe yoo xam ni suñu Sénégal gii nga xam ni yàlla moo ñu ko tànnal indi ñu fa suñu Afrique gi maanaam suñu derbi yi ak suñu culture yi bala nga koy xam nga génn ci àdduna bi ni enjeu bu mu am dafa war a refléter sa personne ak sa personnage bon loolu man pour man yooyu la Iran réussir loolu la yeneen réew yi ay Russie réussir parce que Russie bi mu xamee ni moom bu defee guerre éclair mook Ukraine du ko arrangé Russie lan la def Russie pourtant drone Shahid yi nga xam ni Iran moo ko jox début bi mu ko Iran publier dañ ko doon reetaat te drone lan la drone ay weñ ngay for ak ay findi feer di taqale ba defar ay mbege ñun bi ñu nekkoon daana yooyu ñu daan defar muy naaw xandal yooyu boo def loo ci dolli defal drone ay xandal la rek loolu sénégalais war nañ ko mën a defar man moom mënuma ko mais xëy na Cheikh Baye moom moo ma gën a intelligent xam mën naa defar ay xandar nañ ko defar du tax duñ defar ay xandar jéem ko yokk mu naaw mu jur dara Russie drone yooyu moom la mujj jël lan la koy def léegi dem na ba copier ko mu ngi koy defar foofu la àdduna toll mais ñun en fait da ngay xool Sénégal da ngay xool débat bi bon des fois da ngay dem ba yow da ngay tiit bon mais xëy na peut-être ñoom sang yu baax yi ñoom Cheikh Baye sëñ Cheikh Baye yi fi nekk ñoom ñu ngi ñaan xëy na li ñuy ñaan moom ñu ngi koy gis moo téye réew mi mais en tout cas man des fois j'ai peur y a un ras-le-bol boo xam ne da nga naan mais est-ce que ñun finalement lan mooy suñu problème te loolu man mooy li nga xam ni les autres pays le réussissent ñun ñu nekk fii cloisonné ne suñu bopp ci ay débat yoo xam ne amul njariñ parloo yoo xam ni daf ñuy retardé mënuñu am lu ñuy tubaab bi woowee ay consensus fort parce que mën nga am consensus fort bu ñu demee ci économie bi ñu ne ñun ay sénégalais la bu ñu demee comme sport ni ñu amee consensus fort que ni ñun ñëpp dañuy jàppale suñu équipe nationale man pour man yooyu mooy enjeu yi mais division yoo xam ni wala énergie boo xam ni kenn du avancer Sénégal tu regardes le pays boo xam ni yow 65 ans ngi ni amoo guerre lu dul ay problème politique yow daanaka benn làkk nga am boo xam ni boole na sénégalais yëpp Iran dafa am lool Iran y a 8% d'Iraniens c'est des juifs est-ce que Sénégal am na problème yooyu amu ko mais pourtant ils avancent man daal bon maa ngi jégalu gudd na nag sëñ bi bëgguma woon a guddal noonu mais maa lay delloo parole bi maa ngi jégalu bu baax ci gars yi guddal bi. abonné leen tey aimé de partager de participer di envoyer ay cœur